mbokk yi teewlu ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm su Sport 221 kuy gan ci page bi ñaan la nga abonné nga activé cloche bi gars yi di ngeen ñu mën a jàppale ci liggéey mooy ngeen di like bu leen neexee di bàyyi seen ay commentaire mondial U17 ba lañ koy tàmbalee kon Afrique def na jaloore bu rëy dafa dina jaloore sax la ñu wax ndax kat mondial U17 boobee Afrique moo ci gën a riche wàllum palmarès ci noonee kat Mali moom mooy doxantu ci kaw Mexique juróomi bal ci dara Maroc jaar ci kaw pays mooy Iran ginnaaw bañ témboo 1 but partout ñu dem ca teg dóor ya gagné kon jàpp leen kat Maroc bi guleet kat ñu gis ko ñu qualifié ba li nga xam ne mooy mondial U17 ci quart de finale yi et que ñoom dinañ jàmmarlu avec les Aiglons match boobee jàpp nañ ko sa samedi à partir de 12h GMT et que nag ñi ngi xaar suñ gaynde yi nga xam ne ñooy teewaloo Afrique ñu qualifié ci quart de finale et que loolee pour mu antu nag faaw ñu doxantu wala boog ñu jaar ci kaw waa France ndax France ma rappel ñoom encaissé gu ju benn but voilà nag jàpp leen suñ ngeen di dem ba jeex Diomaye Camara sas na leen encouragé leen motiver leen ne leen kat rien n'est impossible voilà match de football la 90 minutes lay durer mën na nekk bu baax a baax match boobu mën ngeen ko suivre en direct sur RTS et que ma fàttali leen heure bi à partir de 12h GMT ndax Amara dina ci bokk waaye benn xibaar bu leer amu ko ci di ci leer ba leer mooy que moom kat doon nañ amal maanaam nemmeeku li ngeen mooy stade bi ñu war a jowante et que ci noonee ñu bàyyi leen ngeen déglu réaction bu Serigne Saliou Dia bi nga xam ne moom mooy seen coach. donc dafa ne fi mu ne nii liy jot na comme on dit on est à moins de 24 heures match bi mais boo ko xoolee defe naa préparation bi jaax na fi mu war a jaar yëpp c'est vrai qu'on a fait un déplacement. Donc, mais l'état d'esprit est là. Vraiment, ils ont envie de jouer ce match. Ils ont envie de prendre du plaisir. Ils ont envie, voilà, mais tout en étant très déterminé, très concentré, parce qu'on représente son pays. Il y a des valeurs qu'on doit véhiculer dans ce genre de match. Et que je pense que sur cet aspect, nous parlons, voilà, pour en découdre avec France. France, nous avons vraiment des formes statistiques impressionnantes. Série de matchs d'invisibilité. Donc maintenant, il faut Moudak et ça doit passer par nous, parce que nous aussi, nous avons envie de continuer. Donc, bienvenue, de temps en temps, ils ont besoin de ce genre de discours. Discours qui est le football sénégalais, qui est aussi idole, symbole. Et je pense que aussi c'est quelqu'un qui défend le foot sénégalais partout. C'est quelqu'un qui aime le foot africain. Et c'est quelqu'un qui, comme il a dit dans son discours, qu'on ne doit pas rester, on est le Sénégal. Et encore une fois, que nous comme seen bopp bu ñu dëggalee seen bopp gëm seen bopp incha rabi je pense que tour bi dinañ ko romb pour aller plus loin dans cette compétition. mais defe naa dañ naan àddina boo amee objectif quelles que soient les conditions quelles que soient les situations defe naa da ngay adapté wu parce que objectif ça vient de toi ça vient pas de l'extérieur donc loolu la ñu leen xamal que ni quelles que soient les conditions quelles que soient difficultés yi il faut que ñu xam ni dafa am fu ñu bëgg a dem te bi ñu bëgg a dem bu ñu xool gauche du ñu xool droite on va y foncer et je pense que match bi ci loolu la ci objectif yi la bokk donc moo tax encore une fois nu mu mën a mel il faut que voilà ñu ñëw ci match bi dëggal suñu bopp dafay sat yoo xam ne vraiment dinañ permettre ñu jàll bu baax. waaw comme ñu xam ni c'est le moment d'écrire l'histoire je pense que ñu fi mujjoon encore une fois 8e de finale la ñemoon ñun défense on a envie d'aller un peu plus loin et loolu du ay fa parce qu'en face il y a la France donc il faut que ñu xam ni ça va être un match d'homme match guerrier lay doon match boo xam ni il faut qu'on soit très déterminé que il faut que ñu préparer aussi pour représenter tous ces millions de Sénégalais nga xam ne vraiment ils s'accrochent à cette équipe mettre ñi nga xam ne ñu ngi dans les prisons dans les hôpitaux match yi la ñuy xaar pour bëgg donc defe naa ñoom comprendre que ni encore une fois que dañoo war a bëgg la population et ça doit passer par un très bon match suba contre la France ba pare ñu jàll en quart de finale. ñu wéyale xibaar yi luy soxal Euro doon na jeexal seen bëccëg ci noonu Grèce France dañoo témboo ñaari bal ci ñaar équipe nationale bu France nag voilà jàpp leen. am na 1 point waaye nag parcours sans faute seen poule bi nga xam ne ñooy largement leader waaye nag voilà mënoon nañ daan Grèce bu baax a baax ndax am na bii bi nga xam ne bu amoon technologie online kenn waxuppi ko ndax bal ba kat ma nga woon ca kaay ci noonu ginnaaw ko jonte bi Antoine Griezmann moom kat dal na ci kaw kuréel bi mooy UEFA mu ne nag mënuñu am ay koppar yu bëri lool am nga wàllum VAR waaye amoo goal line technologie loolee kat lu muy ñaawlu la bu baax a baax et que Kylian Mbappé saay bu toog ci banc bi nag ci match yi mujjee jonte contre Tunisie dañoo amoon défaite Allemagne même chose dañoo amoon défaite Grèce mi ngi woon ca banc ba dañoo tembo Croatie qualifié na li ngeen mooy Euro 2024 ginnaaw ba mu daanee Arménie 1-0 Luka Modric expérimenté joueur croate merengue bii nag mooy 5e tournoi Euro bi dina ko jogante pour rappel jot na amal 4 coupe du monde
Allemagne dafa ñàkk ci match xaritoo bu mu amal contre Autriche da Alaba 2 bal ci 2 waaye ki nga xam ne mooy Leroy Sané dañ ko expulsé ginnaaw ba fa doon jàppante voilà nag bii nag guleen nag ñu gis ko pour l'international allemand bi ci 402 match yi nga xam ne jot na ko jonte ci carrière am. Allemagne nag ci saison maanaam ci atum 2023 bi bilan bu négatif lañ wane 11 matchs 3 victoires 2 matchs nuls ak 6 défaites officielles li nga xam ne moom mooy Copa América 2024 dina amul foofa ci États-Unis date ouverture bi jàpp nañ ko li nga xam ne mooy au mois de juin foofa ci stade bu Atlanta final bi nag ci stade bu Lionel Messi bi mooy Inter Miami lañ koy amalee dinañ ko doxal voilà au mois de juillet. information yi ñu ngi doon fësal na Inter de Miami Al Nassr dinañ amal match xaritoo ci weeru février boobee waaye club bu américain boobee weddi na xibaar yooyu ba mu weddi na xibaar yooyu ndax ñoom kat nee nañ duñu participer benn yoon ci tournoi bu uyoo ci Riyad Cup ay Al Nassr wala boog Al Hilal ña nga woon ca waaye ñoom nag nee nañ seen ab plan dinañ ko tëral xool ba xam lan moo gën a dëppoo ak seeni bëgg-bëgg pour amal wàccaay bu mucc ay waaye xibaar boobee dara wéru ci José Mourinho bañ ko laajee ndax accord dafa dox ci moom ak waa AS Roma waaye moom nag indiw ci ay leeral kon moom ñi ngi xaar bu baax 24 juin bi kat voilà mu jeexal avec le club italien. Cérémonie Globe Soccer Awards jàpp nañ ko ce 19 janvier 2024 pour tàmbali at bi et que dinañ ko amal foofee ci Dubaï aux Émirats arabes. trophée boobu ñu koy samp depuis atum 2010 et que fësal nañ 30 nominés yi mën na ci lim ko ci man ni Alvarez, Diaz, Haaland, Kane, Lionel Messi la Ballon d'Or en titre, Osimhen wala boog Cristiano Ronaldo ak le joueur brésilien bi mooy Vinicius Junior. Saad Al-Nahjad lay uyoo président bu Saudi Pro League mu ne ñoom kat voilà def nañ la tout bu ko defee ki nga xam ne mooy Lionel Messi mu ñëw doxal seen championnat boobu club yi bari ñu ngi ci ginnaam waaye moo leen gàntal. bu fekkee nag ki nga xam ne mooy dossier bu Kylian Mbappé mu ne nag loolee voilà ay rumeur la woon yem média yi bëri doon nañ ko fësal waaye dara dëggu ci woon ndax ñoom kat mosuñu amal waxtaan ak doomu français mu hôtel yi ci chaîne ab championnat. Al Ittihad ñi ngi fësal ci xibaar nag ki nga xam ne mooy N'Golo Kanté dafa may gaañu kon moom dina toog 3 semaines laata mu ñëwaat ci jonte yi. Fahad bin Nafel président bu Al Hilal mu ne nag mën na leen assurer mu ne nag ñoom amoon nañ négociation kenn mooy Cristiano Ronaldo waaye nag li tax mooy que ñëwul foofee mooy que ñoom dañ leen tere woon kat waruñu enregistré benn jour bi xam ne étranger ndax ñoom kat dañoo matale woon loolee. Al Nassr club bu Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané xaatim nañ contrat bu ñetti at équipementier biir mooy Adidas ndar na dem ba 2027. comme niñ ko fasiroon ci xibaar yi kat club yu Premier League yi ñoom voilà dañoo bëggoon amal vote et vote boobee amal nañ ko ci noonu nag jàpp leen mujjul jàll ndax kat ñoom dañoo newoon kat bëgguñu gis benn propriétaire bu club foofee ci Angleterre muy am yeneen action ci beneen club et nag pour vote boobee mënoon jàll nag faaw 14 club voté ko waaye heureusement la ñuy wax nag 13 dong de ñoom ñoo mujj d'accord kon voilà manqué na benn club. loolee nag li muy signifié bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano xam ngeen ne Newcastle les fonds d'investissement public Arabie Saoudite am nañ 80% ci club ba ñoom kat bu leen neexee yóbbu ay joueurs foofee ci seen pays benn mooy royaume saoudien bi ñu dem doxal. Liverpool du accepté benn offre buy bawoo ci benn club ñu naan kat dañoo bëgg kër mooy Luis Diaz ndax kat ñi ngi fësal ci xibaar yi kat naan. voilà nag accord dafa war a accord ñi ngi ci yoonu am accord ak Barça bu ko defee ñu amal weccoo ak le brésilien bi mooy Rafinha. Fulham d'accord na bàyyi kenn mooy João Palhinha mu utali foofee ca Bayern ci kaw nag ñu teg prix bu xaw a yéeg lool lu jéggi 60 millions wala boog 65 millions d'euros. voilà ñu fàttali leen kat c'est vraiment intelligent de la part de club de Fodé Ballo-Touré bi nga xam ne xaatimaloon nañ ko contrat xam nañ ne dina fa jógee waaye dañuy yokk li nga xam ne mooy clause libératoire bi. Luis Fabiano Mel mooy le brésilien mu ne li nga nag lim am foofee ca Man City moom bu ko amoon kenn waxatu ko ndax alankat si 30 occasions yi kat dafay marqué 3 mu ne nag moom bu fekkoon ci fanweeri occasion yooyu dina dugal 10 à 20 but loolee mooy xalaatam
Chelsea ñoom ñi ngi am yaakaar dinañu récupérer 37 millions d'euros pour mën a jaay kenn mooy Romelu Lukaku cet été pour rappel dañ ko abalee foofee ci AS Roma. Real de Madrid ñi ngi amal waxtaan kenn mooy Roberto De Zerbi de Brighton bu ko defee kan mu ñëw uutu pourquoi pas kenn mooy Ancelotti waaye ma rappel que encore une fois aussi Real ñi ngi na si pexe xool ba xam na la ñuy prolonger le technicien italien loolu dina leen ko toppal. Thomas Müller moom kat nee na du jël benn yoon li nga xam ne mooy retraite tam ek nag bu aaju woon ci moom voilà dinañ xam ba xam dirigeant Bavard waaye bëgg nañ ko ek sax du mën a bëgg nañ ko waaye ku ñu naaw lool la mën na wéyal ak ñoom ndax contrat am dafa war a dem ba juin 2024 bu soxla ko ci Bild nag mi ngi xamale ne kat moom mi ngi ci yoon bu baax a baax pour xaatimaat contrat. talent burkinabé bu ñu naan Souleymane Alio xam ngeen ne moo newoon joueur bi gënoon xarañ ci CAN bi weesu ci CAN bi nga xam ne mooy joueur yu amagul fukki at ak juróom-ñaar malheureusement pays bi mooy Burkina Faso dañu éliminé ci premier tour foofee ci mondial en Indonésie waaye moom jàpp leen bu baax kat voilà club yu bëri ñu ngi woon ci ginnaawam de waaye nag moom dafay utile foofee ca Danemark club bu ñu naan Nordsjælland club boobee nga xam ne mooy actuel 5e seen championnat moom nag atum 2006 la juddu kon voilà dina utile foofee ca Danemark wéyle carrière Bouna Sarr ginnaaw bi mu amalee quelques jours fii ci Dakar utile na foofee ca Bayern bu tàmbale waat li nga xam ne mooy championnat bi suñ gaynde yi ñu ngi woon foofee ci Lomé malheureusement ils ont été tenus en échec 0 but partout. ci taarix nag pour rappel ñu ne waa Togo xañoon nañu li nga xam ne mooy mondial 2006 waaye Sénégal gën na fa am ndam nag depuis 1985 bu ñuy mujjee jowoon il y a de cela 2 ans dañoo tëmboon un but partout avec l'égalisation au dernier instant de Habib Diallo et que ci classement boobu on espérait mu tegal ñu benn attaquant de pointe waaye voilà il a préféré jouer autrement mettre kenn mooy Iliman Ndiaye Sadio Mané Ismaïla Sarr Izo ca kaw et que pourtant on a des joueurs de pointe yi nga xam ne loolee voilà seen rôle la lu ci mën a Habib Diallo wala boog Nicolas Jackson bi ñu bëri seen toog nañ ko ci wante bi waaye ci ñaareelu mi-temps bi la dugg. parfois nag nañ ko waxte de doo comprendre Aliou Cissé nan la bëgg a doxalee ak suñu équipe nationale bi naam am nañ cër respecté nañ ko bu baax a baax ginnaaw ba ñu indilee raay waaye parfois nag il va falloir que muy def ay choix fort ndax ci milieu terrain bi on a vu un certain Lamine Camara mu jogante face au Soudan mu wone match bu rëy pourquoi pas nga dugal ko mu confirmer mais bon il a préféré mu takk ci banc bi bon on peut dire que Dion Lopy avec son club ils sont en difficulté avec le retour de Pape Gueye ça va être difficile pour lui moom ma nga woon ca tribune et qu'avec le retour de Pape Gueye nag dañ ko ñaanal mu am compétition mu nekk ci level bi nga xam ne moom lañ ko xamee voilà nag ki nga xam ne mooy le patron la tay patron ci milieu terrain bi mooy Nampalys Mendy voilà en forme kenn du moom kon nañ ko ñaanal wér ak wér voilà lañ ko mën a ñaanal noonu lañ ko mën a waxee bu ko defee kat voilà mu retrouver la forme l'attaquant Côte d'Ivoire 2023. sans oublier un certain Nampalys Mendy ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Gomis moom mooy le journaliste foofee ci Walf daan nañu tàmbal di wax voilà Aliou Cissé xamul dara et que ñu bëri jàpp nañ ci match bi kat voilà cuune dëgg de la ci wane naam kat moom mu ne kontaan na lool ci point bi nga xam ne am nañ ko à l'extérieur ndax nañ ko jàppee benn championnat la voilà nag commencé nañ ñu gagné suñu dëkk tey nag dañoo tombé ci benn équipe bu xarañ lool di Togo bi nga xam dañoo motivé woon amoon nañ fraîcheur devant le public et que vraiment moom mu ne match bi amoon na équilibre nag ko résultat bi dafay refléter li ngeen mooy physionomie match bi pour wax rek moom kontaan na lool ci performance yi ay ndawam amal nañ ko ndax joxe nañ dem nañ ba jeex wane benn engagement waaye nag match bu compliqué la ndax am na wàllum chaleur stade bi mu ne nag vraiment dafa défavorable pour ñoom muccul ay woon dool pour ñoom en conférence presse aussi mi ngi naan voilà nag ñoom dañoo ñëwoon fii benn mbébét donc mu ne muy gagné waaye comme que championnat la nag am nañ tembo dañ koy ñibbee ñu garder ko ndax voilà nag rien n'est encore joué ndax poule boobee pour rappel Sénégal mooy première à 4 points plus 4 moom nombre de points que les Soudanais et que jàppale nag yeneen journée dinañ ko amal au mois de juin comme ni nga ko fasiree ci ay xibaar ko defee Sénégal sànni revanche rawee adversaire am lu bëri ndax objectif yi ñu bëri jàpp nañ vraiment 6 points yi moo gënoon rafet boo ko defee kat ñu refléter notre statut de champion d'Afrique waaye malheureusement 1 point la ñuy décroché foofee ca Lomé sans oublier un certain Edouard Mendy qui a fait vraiment un grand match et qu'à cette occasion ñu ndokkale félicité kii mooy Nicolas Jackson bi nga xam ne kat voilà dafa am doom bu góor kon ñu ñaanal ko gudd fan nag wér kon gaa ñeemale foofee xibaar ba beneen yoon sur Sport 221.